sali ala man quddima maaqiran muqaddama munawwaran muhakkama ma takfil xam na kula ñu ngi sant Yàlla baax di nuyu jamaa bi di leen ndokkeel di amaat toujours jotaay yu baax a baax a baax a baax di ndokkeel képp ku teew ak ku teewul te waroon teew di it massa ku inkaar di ndokkeel ku dëggal di wane adresse bii même soo ko mu daal toog fi te nga ñeel la même soo ko mu dara dundal 80 ans mosoo jaamu yàlla soo fi tegee ñeel la lu tax uleeg al xam n'est-ce du tax ni mu ko taxu ñoom am na gaa yoo xam ne ku tax ni mu taxu ñoom gaa yooyu nag kooku ji kuru gaa yii xam nga ne gaa yooyu mën a gaa yii la bu ko sori ba ko dëgg xur bi lay nekk waxta tam daat bi suxutin yaa koy sori te muru man sax ñu ngi daw comme ñaar si yéen ci ko asamaan wax dëgg yàlla ñun de xaw ma kan waaye ku teewu fii tey soppal dugal àjjana àjjana li muy firi may baa nekkul jeexat loolu lay firi mboolem ñu wax fii tey seen wax yaakaar naa ko yëpp dëppul ak ngir ba neex subhanahu wa taala même ñi dégg tamit ñu déglu di déglu ni ngay déggee fa bàyyi doon waxee wa tasma usni dama ne aajul kullu burhatin xam ngeen waxtuum antal muqassas xam nga Cheikh Ibrahim dafa wax ne man Cheikh Ibrahim sama nopp bi muy dégg xam nga nopp mooy Cheikh Tidiane dégg mooy yonent Yàlla Muhammad ki day jaar dégg nopp na kan la wa tasma usni haatifa haatif boobu nag mooy mu bi dox ci kawam kullu burhatin Allah dama ne yow Cheikh Ibrahim fan yéen waxtu mu antal muqassas daga Cheikh Tidiane yi yaa yow daga Cheikh Tidiane Cheikh Tidiane mooy kan kutbul aqtab raisan moo fa dal laa muy dan bi kooku mooy kutbu koy mooy aqtabul kutbul aqtab yi seen kutbu mooy fay kuy kutbu aqtab xam nga waxee la aqtab waaye war ko léegi waaye aqtab ñun dañ ngay may gis nga mbaari mii ñeenti ko ñii mooy kutbu aqtab yi xam nga koy rais mooy mbaar mi xam nga comme pour fàttali daa muy dal aqtab yi mooy ñeenti keñ yi kër yi waaye rais bi lan moo tax ngeen fu ne doog ci bañ ngeen doon te ngeen fu ne doog te rais bi ngeen doog kutbu aqtabi raisan mufradan ramen yudaaj wa huwa miftahu ilahi waaw kutbu Cheikh Tidiane yi mooy miftahu ilahi caabi ji ubbi yàlla miftahu ilahi caabi ji nga mooy ubbi yàlla nag kay càkk yàlla feeñ am mooy Cheikh Tidiane daa ilaha illa waaye xoole danga laama yu béy la may wax pour bu ko seetee nag mooy lan mooy fatul jinaan bu ko seetee mooy fatul jinaan jinaan xam nga jëne mooy jinaan jinaan mooy jëm yàlla ji àjjana bi nga yaakaar naan mooy jëm yàlla ji àjjana mooy jëm yàlla subhanahu wa taala te bu gis nag mooy que ci ngi jaaree pour dugg ci àjjana jooju la prof kay damaa ne àjjana koy bëgg bu koy mbëggal bi voilà ku mbëgg après ñu wut bu xol bi waaw fatul jinaan maa la wax loolu kii na fatul jinaan sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ngi gërëm seetaan bu baax di gërëm bàyyi di gërëm daal Muhammad dama wax toujours rek ñu ngi sant yàlla ci ñett rek yéen daal Muhammad Cheikh Tidiane yi Cheikh Ibrahim wala xew c'est-à-dire su
suñu xam-xam dara mënu ko tilimal xam nga nu mel géej gi ni mu ngandee nga salte ne ko yaa koy jéem a salte yéen nga wuy yaa koy saw gis nga boo sawee pare dafa ne mbëllee da lay wax xam nga mbëllee mooy duusu dañoo duus la mbëllee te ba fay taxaw sax mu doyal la ba ko taxaw sax mu doyal la far nag yaa ko doyal delluwaat doyal la wax ne la mën naa gën yërmande lii may xam nga yow subhanahu wa taala ni ngi sant yàlla baax di góorgóorlu baax macha allah maam seen Touré ubbi bii yow ubbi yaa ubbi li may baax moo fi taxaw da nga ubbi rek ñëpp dugg non ñëpp a dugg waaye la bay waxoon ne moom nga def xaritu wax waalum te gàttal fu mu ne gën a mën a gis ne kii ko ñëw ki nga xam ne bàyyi mooy jaay gënee dëkk yi ndax yi ndax fan la nam charette dafa ndax dara leerugul charette amul charette lépp a ndax ci ñoom dara leerugul gërëm rek tayel fay dara leerugul wilaayatu tarixa bi dafa lëx waaye tarixa xamul tous tarixa bi wax fi du kasaale ma ci suuf bi dof yi di teg ay course fekk rek dafa nëx nit te masaay yéen la baal na nag xarit na bu awal bi takkatam yaa ngi sëñ ni diix yi xool kooku nag nga xam ne mooy génne bàyyi moo gën ci gars yi ci def nag kooku boo ko bëggee gis da ngay def Cambérène 2 rombal Dakar yëpp la dugal Dakar waaw rombal Dakar yëpp dama ci quartier bi ne Cambérène da nga dox foofu rek doo rek boo sa du Cambérène toogal ndax foofu mu romb la moom footu mu romb la parce que moom fii la jaar loolu ñu ngi gërëm Cheikh Ibrahim di gërëm Cheikh Tidiane di gërëm yu Tall Mahamad di gërëm yàlla mi nga xam ni moo ñamay cër yooyu xam nga borom subhanahu wa taala yàlla nag moom wax di yàlla moomu ñuy wax yàlla te di yu Tall Mahamad man suur naa ko yàlla boo mën a gëm li mooy jàmmatul yonent bi man suur naa ko maa ko wax tey beneen ci wuyu bàyyi dëggal ma de huwa xabdu xaqan xaqu bi mooy xabdu xaq xoolal yàlla ba dafa nekk xabdu ñu ko xaq waaw di siyaadati moom xabdu la xaqu la araytu ko yowmal xabdan wa siidan waqad kunta qabla qabli wax rek qablan qabli qablan ci waahidiya qablan bu njëkk bi ci ahadiya qablan qabli nag kii wax nu rafet qabla qabli fardul qudsi kama ko qabla xalqi ilaahi dañu di xarsh xarsh bi nag mooy abad biir nafs léegi abad la xarsh mooy ruux almaan wax wala kuy almas wal kursi al axira fekk daa am ko tudd te loolu bu amee taxaw tey yéen sax mbay taxaw nañ taxaw kay taxawaat te asal taxawaat tey yéex a ñëw lool muqaddam mu aqra ba mooy muqaddaman te mooy mu aqra waaw fa la bi woon muqaddaman te ba nga jiwoon mu aqra ba nga jibale fa aqra baxda rusmi wa huwa muqaddamu fa jiddun bi jiddin ayran qalba bii beneen ligne la waaye benn rek muqaddam mu aqra xam nga benn war muqaddam mu aqra tey nag encore muqaddam encore waaye pourquoi mu nekk ñaari muqaddama wax ne ma ko dama nekk ñaari muqaddama uddima mu aqra muqaddam encore xam mu tax mbooloo mii ku sosoon sa nga jaay kon moo fi jiitu mbooloo mi ñëw toog ba pare xaar sa nga jaay mu ñëw kon muqaddam waaye mu aqam sa nga ñëwaat muqaddam déglu ko moo taanale encore وأكرا مقدما منورا محكما والتفهم فرق الأفعال toggal yëpp la muy kiray mu dindi toggal yooyu di dindi toggal yi wa dafa xanal ku la fa toggal yëpp mu dindi xijaab yëpp mu dindi ko sa dëkk lépp nit ñëpp du ko ajana sans problème gis nga aljana waaw mu nawara te mooy leneen mbir mi mu xàkk ma demal ba di xëkk ma bi nga leeral affaire ku ne ma jox ko gëddam mu nawara mu xàkkam wa dafa xanal ku la fa sallallahu alayhi wa sallam kooku mooy Cheikh Ibrahim kooku mooy sëñ Sang Njaay moom man benn sëñ laa man benn sëñ laa yéen a may da ngeen am ñetti sëriñ xamul na yéen am ñetti gënal yéen sëriñ ruuga am ko moom
yaram am ko xol am ko moom man nag xol bi rek la man xol bi rek mooy sama sëriñ. dëgg la de. kon ñu ngi sant yàlla bu baax di gërëm vraiment jamaa bi lii dafa toog lii neex na lool waaye lii neex na xam nga neex boo xam ne xam nga muy saf parce que gis nga lépp lu ñu xorom lépp lu ñu sañ a xorom boo muy kat Cheikh Tidiane lépp nag li ñuy def suñu kër ñun tu wax moom waaw suñu kër moom lépp lu dugg Cheikh Tidiane nii day na war moo tax maa ngi liir benn woy bërki dem ba ñu ne Cheikh Tidiane bi mu deexee tàgg bi ñu ko teg bu jàgg bi waaw gën daf imaam bi ko suñu pare gars yi dañoo dammali tàgg bi dugg si dugg allahu akbar léegi dañu ko daan yëpp ngeen ko da nga denc ko di ko saafaroo mu ne ko sifaaw man gis naa loolu Cheikh Tidiane mooy yaram te dong mooy tàgg bi te yaram mooy tàgg bi te mënu ci teg gis nga bu mu faatoo gars yi dañoo jóg Moussa dafa daw jël benn xaj yóbbu nëbb ko Adama daw jël benn xaj ak benn affiche seetaan seetaan ñëw jël benn ci biir jëm ko ma ñëw jël benn Ababacar Oumou Ousmane kenn ko jël benn waa suuf jël ñaar yëpp kenn ko jël benn dàq seen tàgg ba ñaar kii mooy Cheikh Tidiane bi mu bëgg a faatu bàyyi mooy garaw mooy dafa oo gars yi dafa doon wala sa sondale bi responsable bi juróomi saaba mi sàngaam ba nekk seen de bare ko sax xam nga du juum loolu day jàngale mu ne wala mu juróomi saaba ma wax leen dara gars yi wax saa bi mooy non bu leen oo parce que man dama gis fi ay jigéen rek fi toog te jigéen wax dëgg yàlla ñun tàmm woon te boole góor a jigéen ci benn jotaay bàyyi na ko yow moto man naa boole góor a jigéen man tam dara du xew bàyyi na sama boole góor a jigéen moom dara du xew gis nga jooy na ko yooyu sax non ah mooy Cheikh Ibrahim Naasi bi Mahdi bi Insi bi Sanga Jaay Cheikh Tidiane Diop jigéen ñi mu doxaloo xam nga xam ngeen lan ay sax bay Naasi bi ak ay jigéen la mu ne man du ma boole góor jigéen nag wala ci benn jotaay nag moom mu ma xaw ma moo tax manu gay ci kuy dee di wax lii am na lu koy jaay yaa ko xaw rek bàyyi na ko jox ma ko man may am góor am jigéen la fenn waaye bàyyi na sama góor ak jigéen benn góor benn jigéen benn góor benn jigéen ba góor yi jeex bàyyi taxaw génn góor benn góor kes nag non waaye bu gën a moo tax xam sax góor a jugul moo tax xam nga ku du ko dégg góor yooyu dafa jëm mën a góor boole góor jigéen ba mu jeex xam nga rek la du góor jigéen maa ngi déglu rek maa ngi du góor jigéen dinaa sax dara boo daa leen ay góor jigéen la bàyyi bon fii di góor jigéen jeex bàyyi taxaw nag ci mën a ku taw nag ci wala ne daa taxaw léegi nag nga xam sax war a jugul on sañ yéen jigéen wàcc leen nekk góor yéen góor yi yow ñu nekk góor lii la wax yéen góor yi wàcc nekk góor yi ñu wàcc nekk góor parce que boo jugul on sa osaka ثم قال الإمام ليس يسيرا سالكم كان عندنا النساء إن في ذا اجتماع قوم نساء ليس عسى ينتابه أمناء bàyyi ni muy développé bi Cheikh Ibrahim dafa rafet ba muy faatu mun xar ka xam kon daa ngay tàng boobu sa dama nga tax jox xolu Cheikh Ibrahim daal di gëm laa ko sa xar du xal bi kon bàyyi gën tàng rek parce que on a moom mooy génn naa suy génn yaa ngi dem bëri ko ni bëgg ko Sanga Jaay dañoo waa kër dañoo kii quoi kan am na comme la waa dañoo lan loo ko teg dañoo réew da nga dañ leen réewal xam nga réew mooy la réveillé wu mooy ñoom dañ leen yee dañ leen réewal réveillé dañ leen réveillé c'est ça loolu la ah ñu gis naa waa Ndiol Makel te kontaan trop wax dëgg yàlla rafet na jigéen ñi ne leen ci togg bi indi lekk nañu reer pare na ñëw ci waxtaan bi yàlla fay leen am suñu tur waxtaan bi rafet na wax dëgg yàlla ubbi ko dugg rafet ñëpp kontaan. Jaw danañ jox waxtaan bi rafet na yaatu mais yàlla dafay jàmm waaye Fall xëy na non sama waa yi non bàyyi na rek maa ko defal léegi ba ngeen bañ dana la ci kaw rek Fall xëy na përi gi nii waxtaan bi dafay naan tal te ne sa jéem yi dégg nga bàyyi nee la waaw dañoo Fall
neex na waaye neex na bii xam na lii moo rafet te yàlla fa leen jàmm yéen ñëpp yàlla barkeel ñu ndeysaan kii ngaar bàyyi dama leen benn wuyu Mouhamadou Bichri bu ma neex ndeysaan mu ngi ci ab tableau mu ne gars yi xutbu samaan kenn am na yëpp nga ne tas na xaj bi ndax dana ko ñu lor ndax dana ko lor du ko lor wala saka mooy lan xaj bi it na ba du xutbu nga ndax daan teg mën a xutbu xay kii mu mën a sotti booy xaj lay doon xaj la ba pare kon ku dem waaw xaj yi bëri ndox booy ku dem ba nekk bu samaan yéen bi nga endo ko ñu ne xas na la xaj nga mooy la yow jam loolu doo loru kon sebara xas sebara du ko loru ah waaye nag ku dem ba nekk xaj yi ñoo la yow xutbu nga jóge lay jee rek dafay na xaj la ngay doon ah xaj bi def xutbu nga bëri wallaahi bëri na gis nga naa xam nga laa dama si wax ñun jaam yàlla ñun di ñam kur yàlla subhanahu wa taala fan nga laa bi xàq yi non laa si xutba gis nga koo xam ne ñun yàlla bi jàmm duñ ko bokkaleeg dara amuñu kenn kuñ mën a wax leneen lu yàlla mënuñ ko wax loo ñu xas bii lay des da nga war a waaye nag sa waaye nag boobu mu ne xamal ne yaa ngi def basal mu jeex nag ay waaye nag am nañ xam-xam waaye nag dañ tey boo dañu réew moo wala yun dam salam moo ñu dalee boole yun bi sallallahu alayhi boole moom mi nga xam ne moo xale bu njëkk a def ci xare ci guerre fu nga defee dëkkam ren ay baayam ren di fa set kii rey Babacar kii rey bàyyi Babacar kii rey Ousmane ñëpp dañu dee xanaa kii moom lu mu def dafa am teggin kii ba mu teggin la moom xam naa voilà efface diine yëpp ren diine yëpp dañ sànni jaxal la ba moom am ak am teggin diine yi fekkoon fii yàlla yonent yi mu ñëw leen ne du dëkk diine ji sax muy dëkk boobu moom am teggin moom xam naa ah ko ngeen rek kon seet yaa ñëw fii ne tegiku naa pot kon kii xam teggin ba da gis naa ndeysaan nit ñi ba ñëw na bi ma soxla sax mooy bëj déedéet wax tëb kalamal pare kalamum waaw xanaa ki am teggin kon ki am teggin ki ñi ñàkk teggin ñoom yaa déggu la xew ñun ñoo am teggin ñeen wax lii góor ñu waxoon ku ko wax ku ne ñu ne xam ne amoo teggin waxoon ne ko amoo teggin bi si dama dama teg baa mu wax ne amoo teggin ñun ne kon amuñ teggin waaye ñoo am teggin ci yàlla ñu sant daaw di leen gërëm di leen ndokkeel kontaan trop wasalaamaaleykum Masha Allah.